واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براني الباغي من الأمراض وتب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليماه نفعا أنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقاء زامن. ربي مالكي خليلي والحبيب وقد عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم واليمين لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وازن وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداه لدى من جيل سأني وصف الخلدا. قلبي صفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي. وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين. نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمناي ما اختفى. نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمناي ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحزت منه خير رسول. ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع. حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم. يقود للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم. نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا. برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال. برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال.
محى الحكيم مع ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن العذاب معذلي إذا تلوت آية نلت منا من مالك قد أمنا. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tey dañoo ñëw fii ànd ak suñu gan yu tuddee Catalogne nekk benn wàll nekk ci Nord Espagne ci lañ ñëw tey seet si ñi ànd ak ñun mooy Albert ak Thiaby ak Oscar ak Pedro ñoom ñoo tey Sénégal ñoo fi nekk fan yi ñoo fi tourisme cadre seet si Sénégal tey def fii ren lañ fi seet lañ fi soog profité woon nag comme ñenn ñi dañoo bokk ci takk der yi defal ñu profité woon ñëw ngir xamaale liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ñoo leen di nuyu bu baax di jërëjëfal si monsieur bi defaree ci gàttal bi ñu gàttal man mi mu wan ñu nekk di am solo xam naa ñoom dañ leen di laaj rek su ko defee laaj une impression di nga xamante ni bueno, yo estuve en Lisboa, que tenemos invitados especiales en la ciudad de Cuba desde ayer. Gente que han venido de nuestra tierra, la Cataluña, donde sabemos que hay una población senegalesa. Yo diría la mitad de la población senegalesa en esta parte de Cataluña. Y es importante, estamos muy contentos de poderles recibir desde ayer. Y hoy hemos aprovechado para visitar la mezquita. Ahora estamos visitando la biblioteca y la pregunta de Señor Yatara venía de que cuáles vuestras impresiones después de visitar la mezquita, después de visitar la biblioteca. Y respondrá a quién. Pues primero estamos bastante impactados, creo que hablo por todos, sobre todo por conocer una parte de la cultura también catalana, ¿no? Como hay mucho senegalés en Cataluña. Para nosotros es muy importante llegar a conocer esas raíces para poder entender un poco más cuál es la realidad, ¿no? Porque separamos el mundo en países y todos somos personas del mismo mundo. Entender una parte del mundo nos ayuda a convivir y sobre todo en una cultura que aboga por la paz y que a día de hoy pues, es muy importante. Albert doon na wax ne bëgg nañ lool ci visite bi dafa impacté na leen lool liñ fi gis waaye lii dafa mel ne daf koo boole ci nga xam ne ñooy culture catalane ndax sénégalais yi nga xam ne ñooy dund foofu ñu ne dafa mel ne dañoo séparé réew yi par pays mais loolu amul solo la waaye ñun ñëpp ay doomu aadama lañ ñu bokk di dund ci àdduna bi kon ñun ñëpp ay doomu aadama lañ nga xamante ni saa yi bu ñu gënee jaxasoo saa yi bu ñu gënee jegante saa yi bu ñu gënee xamante rek danañu dimbale ñu gën a mën a dund ci jàmm loolu laa la gis loo xamante ni yëngu na waaye dañu kontaan loolu ci Y por último, agradecer sobre todo a ti, Valle, y a todas las personas que nos han facilitado la visita y a la Junta pues, permitir que hagamos visitas como estas tan importantes y que nos culturizan un poco más. waaw jeexal ci wax jërëjëf ci jàpp ñëpp ci waa jumaa ji waa bibliothèque bi ñu ñëwee ba tey ñu leen di jàppale ñëpp ndax ñu mën a gën a xam Sénégal Touba loolu moom wax dëgg yàlla man sama man mu xeebu ñu sax ñu naan la jërëjëf jàpp naa ne lii ñu war kon nag loolu la waxoon ci am na muchísimas gracias Albert, muchísimas gracias Thiaby, Pedro, Oscar por vuestra visita. Yo creo que es lo que defendemos siempre. El hecho de conocer quiénes somos nos ayuda a llegar a este conocimiento, de poder convivir en paz desde el respeto de las diferencias, desde el respeto de las igualdades, pero sobre todo fomentando que todos somos humanos. Desde la humanidad el mundo irá mejor. La diversidad es una riqueza. El hecho de venir en Senegal, poder conocer esta Cuba, nos llena de verdad es un honor, porque siempre es lo que defendemos, que uno si tiene posibilidad de poder venir y conocernos, eso nos ayudaría a fomentar toda la labor que queremos crear, porque nos lo dice siempre Cheikh Ahmadou Bamba, donde vivamos en la tierra deberíamos participar en el desarrollo posible.
que sea Cuba, que sea Cataluña, que sea en otras partes de muchísimas gracias. xam naa ñu tëj rek wax ne jërëjëfal leen seen teewaay wax ne nit ki moom boo ko xamee rek di nga mën a jaxasoo moom di ko dimbali di ko mën a gën a jàppale te ku ci nekk xam ne diversité moom ko alxuraan yi sëriñ bi indee ko dafa nekk lu baax richesse la boo xam ne moo war a séntu kon nag lu mel ni mu amee ñu tamit suñu sëñ bëgg nañ ci lool léegi bu ñu ñu delloo jàpp gis nañ ñoo xamante ni ko yóbbu seen réew yeneen kër yu xool bi xayri madhin jaadani bi birri xaddamani fil barri wal bahri ma matul lazi barran wa bahran jamaa wajali fil barri wal bahri al muna man kawnu xayral wara ma kamuna ilayya fil barri wa fil bahri amal xayrul wara xayra futuhaati bimal bajjalani fil barri wal bahri imtida man maduka ba'du sansida hadiyati fil barri wal bahri sana ala allazi bihil adha anin sana muhammadun barrun wa bahrun lam yura fima mada nadhiruhu wa lan yura muhammadun salla alayhi bisalam fi alihi wa sahbihi usdi salam nafa tawajjuhul adhan qibali man yatawajjal adha yuqbali xabawta kawnillahi li fi abadi wa kawnuhu li bi khayri kabadi li kaana rabbi wan nabiyyu kaana li bima maha aybi wa sirri saana li farani kawni lillahi ya ahad wa kawnu khayril khalqi laysa man jahad hadani allahu hidayatan lati qad jaaha minhu aminul millati muhammadun wasilati li khilli hibbi allazi yaj'alu kusran kulli usni ala allazi lo sukuri wa huwa ta'ala sarmadan mashkuri lillahi hamdi wa shukri ala kani khadima man bi bil ula lillahi hamdi wa shukri sarmada ala allazi sa'ilu qad humida أكرمني الكريم والمكرم وبالمكرم أتاني الكرم خير جميع العالمين أحمد حامدنا محمودنا محمد وجعل الأمان دون خوفي باق كفاني موجبات الخوف فرحت بالله الذي أمنني من كل سوء أبدا بالمنن علي من الله بالتأمين وتهر القلب من التخمين ليقود الله بالماء النبي ما لا يراه أحد في جنبي يقودني الأمين بالأمين ما يحسن الأبدان بالتثمين هداني الأمين بالخفي وفزت بالمعلن والمخفي مها توجه الأزال الماء عنيت عن سيف وعن أرماه واجاني السفيع بالتبصير أني خديم النور والبشير ليد من البشير بالصفاء من كدر وجاد بالصفاء أكرمني البشير تبصيرا يدوم وإني الخل الحبيب واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم